mu ci muy analyser loolu. Eumeu Sène bëri daanu ko. waaw lu gars yi foog la rek. lu gars yi foog la Lamine dégg naa ko bu baax. waaw dégg nga ko fi mu waxee. déggoo ma la Ada Fass bees tàkk moo toog nii man sama adversaire ak lu mu mun a toll bàyyi ma la xel. moo dëggee moo ko suttaay fuuf bàyyi ma ko xel kon waxuma la sama toll ak moom catégorie quoi. amul dara loo xam ne man bàyyi na ma xel si moom. waaw amul dara loo xam ne bàyyi na ma xel si moom te balaa ngay xam ab bisimilah génn sama diggante ak moom. waaw. moom de mu ngi reere. li soobee yàlla. mais bu génnee sama diggante ak moom. waaw. xam nga adversaire yi fi jërë jaar yëpp dañuy ñëw direct man dama koy ñëw may lu bëri. te fu ma jàpp du ma daan te bu ma ko jàppee dama koy daan. waay. Eumeu Sène jël déet Eumeu jël lan ngay wax mais Eumeu dégg loolu wax nee na day ñëw may la lu bëri fu mu la jàpp daan la foo ko jàpp munoo koo daan Eumeu jëlee micro bi Eumeu waaw ah. baa ma jël li ma may rek gëm li nga wax ni Eumeu Sène bu meree day reetaan. waaw. waaye yow boo leen bëggee dëgg moom mënumaa daan. yëkkatil micro bi nga ne. moom mënumaa daan. Eumeu Sène mënu laa daan. déedéet du ma daan mënumaa daan. gëm-gëm la. Eumeu. amul lu ma neex ci moom. waaw dafa ñeme du daw. booy bi ak a ñeme ak a mën a bëre. dafa ñeme. du daw. koy ngelaw mënumaa daan. yëkkatil baa nga micro koy xam li ma wax nii ba arbitre bi sifflé. non jàmbaar nga man loolu moo nekk ci combat bi dafa ñeme tors dafa mën a bëre taa du daw dafa ñeme booy bi. dafa ñeme dafa mën bëre dafa ñeme. man dama te bu ma demee Lyon bu ñëw ànd ak sama coach su Lamine maa ngi koy nuyu au passage. moo ñëwaatee Sénégal dañ xam ne li ma doon wax dëgg la kii mënumaa daan damay bëre ñu ko gën a luur ñu ko dàq bëree ñoo xam ne li gërë ko rek la ñuy def. yee 10 ko yow sañ ngaa bëri Eumeu Sène te loxo du jóg. waaw yow. bàyyi ma retour de Ada Fass incha allah bu soobee yàlla li muy wax noonu ak a nekk si man du ma réguler te bu ma jàppee day jeex man teguma ko bët ku ko daan 2 fois laa tegoon bët mën a jëli keneen kon la laay soor si moom amul lu may soor si moom. nee na Modou Lo la tegoon bët. waaw mais bien sûr moom Modou Lo la tegoon bët dégg loolu li mu wax teguma ko bët ki ko daan 2 fois laa teg bët. laa bu ma bindee noonu dañuy jaar si yoon bi sama grand la. Ya ves, yo y me